فاز منها بالمنى ما والغريب له الهنا بفواها دار الحبيب قلونا فواها دار الحبيب قلونا فواها لا يخشى من ضيب أقام وإن غدا هو آمن والله حيث أتى Abdou, sorry,
dafa am yu ñu fi fon indi ko fi ku ñuy wax Abd Aziz Gueye dekk Mbour carte d'identité ay carte bancaire ay reçus bancaire yépp mi ngi ni ak ay reçus dal mi ngi ni dal Abd Aziz Gueye Abd Aziz Gueye ak ku ñuy wax Mansour Ndiaye dañu ñëw fii ñu jël si seen carte d'identité ak carte bancaire indi nañ ko fii waaw carte inaqua la carte am na carte banque am na carte inaqua فاز منها بالمنى ما والغريب له الهنا بفواها دار حبيبي قلونا فواها دار حبيبي قلونا فواها لا يخشى من ضيب أقام وإن غدا هو آمن والله حيث أتى